Hey, ñu ñëppay saxar ni rek way kën du tak comme man takay eh xolal daxar yi rek kën du leen jamba comme man takay ye fi nga fekk baax fala ba fekk ko gën ye te so gëné ko bu bir ge xamal ne mo nga jën ma da fokk yaay bes jëlal yow wanga kessé may ches ma ci kanam ko wën bu aji yow tak nga ganaw ngay dess ñi dumé dumé lu ma butel leen ñi bëgg tour sax ma couvert leen juroom ñenti wala kala pour jubante leen so ay tout fukké leen don bor bula taxé dukat sa bay yow wilay wilay to am dam don gor bula taxé wax ci man sa waaker té duñ am lu ñam comme garab si ñi may jampa katang suma nosi bis moy sos sa patang ay juntel Sinchu alaaji wax bi du bari ambiance pe bor set ma ngey ñu dégg.